الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. ثم إليك لا إلى سواك قد سرت لما لم أجد شرواك، فجدت لليوم بخير منني وقدتني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi tedd yi topp seen télévision Mafaatihul Bichri TV ak Guédé TV ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nuy waajal suba ak jàmm, muy bis bi ñuy fàttalikoo si El Hadj Mbacké Bousso, bis bi nga xam ne ci la demoon Makka ba dellusiwaat. ñoo ngi fii ci kër Serigne Abo moom Serigne Moussa moom El Hadj Mbacké Bousso doon fi def lu am solo te mooy xatmu limu kaamil li nga xam ne doon nañ ko jàng di ko waajalee màggalu Guédé Bousso gi, màggal gi ñuy fàttaliku sëñ Mbacké Bousso, muy ay lim yu bëree bëri yoo xam ne incha allahu al oustaz sëñ Fallou Bousso Hassane dina ci ñëw ginnaaw bi mu yëkkatee kàddu sant mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo fi teewoon ci ay daara ak ay kilifa ak ñi nga xam ne yàlla dogal nañ ñu jiital ay kaamil yu bëri yoo xam ne njëkk bis bi di ñëw. loolu lépp incha allah sëñ Fallou dina ñëw xam naa dañ ko jox kàddu gi rek ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziar ko ngir mu ñëwal ñu ci kàddu yooyu nga xam ne turu sëñ Abo Moussa la koy wax. billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Seexuna ñu ngi lay nuyu jaarale ci yow nuyoo mu àgg si mboolem ñi nga xam ne nii ñooy topp jumtukaay bu xarala bi. di yëkkati kàddu yi nuyoo nag jiital ci sëriñ Omar Bousso ak ci turam mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mbacké Bousso, di ko ñaan suñu borom jàggal ko fi te mottali ay naanam. moom ni mu ko waxee woon rek da waxoon na fu ngeen mën di teew rek ku fa teew rek moo fay teewal sama jëmm. kon dafay mel ne li fi teewoon njaboot gi ñoom ñoo fi teewal sëñ bi tàmbale ko ci sëñ As mi toog sëñ As Bousso imam ak mboolem mbokk yi nga xam ne teewoon nañ fi. kon ñu ngi tàmbale kàddu yi ci nuyoo ak sant di sant suñu borom bu baax a baax bu ñu mayee ñu teewee bis yu mel nii te di ko waajalee bis bu mag bi nga xam ci lañ jëm muy fukki fan ak juróom-benn ci weeru Tamxarit bi ñu ci nafaraat dundu jàmbaar ja sëñ Mbacké Bousso, waaye di ci fàttaliku xew-xew bu mag bi nga xam amoon na ci te mooy aj gu nga xam demoon defi ko te def joxe ji woon seen juróomeel ponk ci lislaam dellu si waaye matluwaal ci yéene Serigne Touba ji amoon ci joxe ponk boobu. kon ci turu sëñ bi ñu ngi sant ñëpp di ndokkeel ñëpp ci xew-xew boobu, waaye nag di nuyu bu baax ak ziar suñu Abo mi nga xam ne ni moom lañ daje ci këram tem laytaaye bis bi laytaay yu am solo ji mooy alxuraanul karim. ndax dañuy wax ne ci mag ñi am na koo xam ne bam nasee màggalam ñuy wax ko sëñ Mbacké def ko ne kon nan ko laytaay alxuraan ngir mu woyefal la ca des. loolu kon ndigal loo xam ne ni sëñ Mbacké ko jox woon ca kam fekke woon muy nosu màggal. kon nag bu ñu nee ba di ko taxawalal bis di ko laytaay alxuraanul karim dafay métti day mel ne di dugg ci biir ndigal loole rek. ñu ñaan suñu borom dañ fi jàng ci ay kaamil yàlla nangu ko te tasaare ko ci fépp addina bi, waaye rawatina réew yi nga xam ay jullit ñoo fi dund, rawatina réew yi nga sunum réew di Sénégal. di ñaan suñu borom ci barkeb alxuraan ji ñu fi jàng tey
nawet bi ñu jublu doon suñu borom wàcce ci ndoxum jàmm te mu barkeel te ñu fekkee ko tal ko te murloo ko waaye tam noonu la ñuy ñaane ci barke alxuraan ji bis bi ñu jëm tam muy bis suba bi ñu àgg ci jàmm ak salaam te mën koo joxe ci façon boo xam daañu ci dajee ngërëmul borom di sant nag mboolem daara yi nga xam ne ni ba ko sëñ bi tàmbalee ba léegi moom ñoom ñoo ko ànd te ñu wàcce fi lim bu am solo ci alxuraanul karim biñ ko xoolee war naa toll ci 4 téeméeri kaamil ak fukk ak juróom dafay mel ni alxuraan nag suratul ixlaas kersi boo ko jàngee mën naa faj lu dul jeex maanaam boo jàngul ayatul kursi yi mën naa faj lu dul jeex kon nag boo jàngee kaamil 4 téeméer loolu defe naa lu mu àttanut amul moo tax kon dañ ciy fasaale ci mboolem jullit yi waaye fasaale ci mboolem doomu aadama def fu mu ne ci kaw suuf ndax sunu borom gindi ñëpp waaye def jàmm ci àddina bi ak ci réew mi kon ñu ngi leen dellu sant leen gërëm di sant mboolem yi fi teewoon ñëpp nag mboolem daara yi xëy na duñ mën a lim yëpp waaye daara yi fi teewoon ñëpp gis nañ leen am nañ cant ci ñoom ak ngërëm di ñaan ñu teewaat ko déwén incha allah ànd ak yokk ci zaahir ak ci baatin jërëjëf